yu ma ko yeesale bàcc day dem moom sëñ Ibrahima bàcc day dem rek moom yow jotul ngay seetaan sa émission ndax yow ñun ñooy demandoo waaye duñ dem dañuy dikk nee na ma yéeg nee na waaye bi ma yegsee ci fi mu nekk xetuk sikki jéema woonal ne fii la sama mag ju baax ji ne déedéet des na beneen ba mu jógee sànno si jëm Daaru Salaam bi mu ko jubee daane dem leen neel Cheikh magam ju baax ji ñëw na diw yokkal sa jéegooy fas la wax diw yokkal sa jéegooy fas neel Cheikh maa ngi ñëw mu fel signal ñu campé sëñ Tuubaa campelu ñu campé mu fel signal daw dugg si Daaru Salaam ñëw ci étu ni Cheikh Anta booba ñëpp fay nañ ba mu lëndëm waaw Cheikh Anta ca kaw sama ju baax ñi nee na yegsi na lampi photophore yi tàkk lampi gaz yi tàkk Daaru Salaam ni ba cëkk sëñ Tuubaa Mbàkke woddu garab yi waaw xam nga ragal xam nga jàmbaar du bette sëñ Tuubaa du jekki-jekki rek ni jalañ ci sa kaw Sëriñ Bamba Mbàkke jàmbaar ci sëñ Tuubaa lay am parce que borom Tuubaa Cheikh dem na ko booy wër jàmbaar boo gisee sëñ Tuubaa toogal na ngeen ko sargali Cheikh na wàcc gànnaar barke borom Tuubaa xam nga loolu sëñ Saaliw lu ko dàq amul bu dee ci jamono ji dañ naa la sa doom yi bàyyee gënu la xool bu baax ki ngay topp sëñ Gaawaan na jaral na ma kañ nga bëgg sëñ Tuubaa mu ne xaw mu fàttaliku mu ko sax damaa ñëw rek jamono rek bëgg ko am na bés daa ñëw ci moom ne ko ñaas ma sëñ mi ko Cheikh loo ci jublu mu ne ko dañ may nuróole ak yow te yow nuróo kenn Mbàkke ñaas ma fii suñ génne ñu xam ne ñaas bii borom bokkut ak yow am na boo xam ne manto la sol sëriñ bi jàll mu daal di koy summi laal mu ne ko Cheikh manto yi mu ne ko manto yi damaa bëgg ñu xam ne am nga àddina ba jekko ko danga ko soxlawul man mii maay sa échantillon bu gaa yi ñëwee soxla àddina lu ñu bëgg ci rek moo tax góor gi ma tabara mbaay ba mu ko taggee yuuxu wax li sëñ bi la mu ko wax sëñ bi da ko ne gees ne ko ana Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko way may seedama way Cheikh li ko sëñ bi utilisé daa bëri nag waaw déet ana Cheikh rasulullaahi mani sallallahu alayhi wa sallam rasulullaahi mani waaw naa yor saayiram mu yor sama baatin waaye nga yor sama saayir ma yor sa baatin barki sëñ Tuubaa lii sëñ Tuubaa wax si nom sëñ Gaawaan de maa la ko wax ni ko Cheikh rasulullaahi mani naa yor saayiram mu yor sama baatin nga yor sama saayir ma yor sa baatin moo tax ki yor sa saayir nag bu ñu la wayee ba nga war a maye moo war a maye way may te Matabara Mbaay nag lu ne la wax sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa Matabara Mbaay daa joxar bi sëñ Tuubaa ci kër commandant cercle Njaareem la sëñ Tuubaa julli te yéen a ngi fàttaliku moo julli woon Ndar ñu génne ko 7 ans mu del si di julli ñu jàll ak moom gànnaar 4 ans mu del si julli ñu jàll ak moom ci yéen Jolof 5 ans mu del si julli ñoom moom njaareem ci njaareem nag la ko commandant cercle bi woolu mu ñëw kër commandant ñu indi Sëñ Tuubaa kër commandant cercle njaareem mu yegg si kabar Matabara Mbaay muñ ko mënu koo muñ nag mu ko sa kabar gii nga def nii mu ni waaw mu ni ko moom nga defoon ca Ndar ñu ni dal lay sànki ni la coppet ni meng ba ñun ñu yaakaaroon ni dootuñu la gis nga del si di ko def yaag ñoom ci njaareem nga def ko yaag ñoom ca gànnaar nga def ko yaag ñoom ca céyeen nga def ko nga koy def di ko def ba ñëwaat fii ci këram gii defe ko fi fii nga toll làbbali sa fas wi góor gu fi mës a toll jafandu doy na ko soxla te terew koo daanu barke Serigne Touba fii nga toll làbbali sa fas wi la wax góor gu fi mës a toll jafandu doy na ko soxla te terew koo daanu Sëñ Tuubaa ni dënd ba yàgg ni ana kooku ñu ne ko Matabara Mbaay la tudd mu ni Seex sëñ Gaawaan mu ni ko way may kii damaa way may ko sëñ Gaawaan ni ko lu sa xel dem may naa la ci fukk ak ñaar waaye sëñ Gaawaan mën a may xel daj rek lu sa xel dem rek waaw lu sa xel dem am nga ci fukk ak ñaar sëñ Tuubaa maa la ko wax jërëjëf sëñ Saaliw ki may bëgg a dugg rakk la ci moom da koo tërbiya wax nañ ne keroog bi mu wàccee liggéey lañ dugal seen loxo ca biir door a xam ne ndekete dar gi ndiw ko woon laxasaay gi masta dañ kooku day nee na mosumaa xam nga jëfam nu ma mel su ma ko jógee damay raam su waxee ak man ma dégg ko su ma génnee dem jëfe nee na demoon naa ba mu xàmmee addee ji ma koy jóor ak jiñ koy jóor ju ñëw mu ne xanaa ji ci Ahmadu Ndumbe la jóge moom lu mu fi indi rek lew naa barkeeloo ndax day ñaq jariñu bi sëriñ bi bàyyi ko fii dem gànnaar dem ci géej gi dafa xante woon ne maam Cerno daara ji maa sasoog ñoom téere yi maay dem gànnaar di ko wuti maay bay di ko jëndi sëñ ma Ndumbe borom deni jërëjëf li nga wax mooy dëgg rakki borom Touba la waaye musta utiliser loolu maam Seydou Matou Mbacké ma nga des ca la bataille de Dingiraay moo jur sëñ ma Ndumbe Seydou Matou Mbacké Sayer soxna bu soo ko jur Sayer soxna bu so maam Maharama ko jur
Sayer soxna bu som maharam maam Seydou Matu Mbàkke ca la bataille de Dingiraay la def fa soxna jaara des la des moo jur sëñ Mandumbe moo ko dalal jàng waaye boo gisee sëñ Mbàkke Mor Anta Sali diggante sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ak sëñ Touba la sëñ Mandumbe jàngee lépp mooy dañoo dem foofa ba ñu demee way juróom yóbbaale ko di continuer njàngam wàcc fa liggéey Saalum ñu jël ko jox ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali lii moo indi sëñ Mandumbe ci loxo yi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali boobu nag fekk na mu bokk ak sëñ Touba ñaari yoon maam Ndumbe ñang ku nuy wax maam Dànnu ña nga ko jur mook soxna Asta Waalo Mbàkke noo bokk moo tax nga dégg Baye Moussa ci côté way juru sëñ Mandumbe wu jigéen Baye Moussa Kanaan ñoo bokki ndey te bokki baay ci wàllu maam ak wàllu baay Seex Moodu jël mbokkam gajaay jënde ngërëm la wàcc na maam Asta Waalooy ndey maam Jaara ñooy mbokki maam Ndumbe ma jur Ahmadu Daam Mbàkke Mbusoobe yàgg na waaw yaa ngi koy way léegi mbokkum Sëriñ Tuubaam cosaan ca wàllu maam fa Poroxaan moom piir la de ndey ja dub sëyaan ci Mbàkke Balla xejji na maam Seydou des foofa ñu jox ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo tax diggante sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ak sëñ Touba la sëñ Mandumbe yeggalee njàngam sëñ Mandumbe jàngam ci diggante ñett ñi la nekk maam Seydou Matu Mbàkke way juróom sëñ Mbàkke Mor Anta Sali Seex Ahmadou Bamba ci diggante ñett ñii la njàngum sëñ Mandumbe nekk mu teela jox boppam borom Touba gis nga bi sëñ Touba di toll ci way ay Mawaahibul Quddus xasida yooyu ca bu njëkk ba sëñ Mandumbe moo daan faggu dara ba am ko demee ko Mauritanie sotti téere bu ko sëñ Touba wax day dem bu ko mënta faggu mu toog sotti ko indi ko te booba gars yi bu ñu gisee mbindum naar yi waxuma la sotti waaye liir ko bu baax sax duñ ko mën pour nga xam sëñ Mandumbe bari xam-xam. billaahi dëgg la. muy dem gànnaar di sotti li Sëriñ Touba di ko indi ba muy tarbiyu sëñ Touba xewul mook sëñ Touba ci noonu ba yoon wi sosu mu laxasu def ni ñi sant neneen def jël mbàkkeem gi denc ko ca roog seen def ni ñi nga xam ni feneen lañ jóge ñëw ci sëñ Touba sëñ Mandumbe gën leen koo def waaw pas-pas dama lay wax pas-pas ku dem ba ñuy tudd Cheikh Ibra Fall ci pas-pas di la tudd war na noo xam ne yemoo kenn sëñ Mandumbe Mbàkke wax nañ ni Cheikh Ibra Fall sax doon xaritub dongoom waaw maanaam Cheikh Ibra Fall la xaritoo lool ndax niroog moom pas-pas nga bi sëñ Touba di jox sëñ Gaawaan ñi mu ko doon jox noonu boolewu ci sëñ Mandumbe juróom-benni at la ko borom Touba mage juróom-benni at la ko borom Touba yi njëkke àjjana sëñ Mandumbe Mbàkke ati borom Touba yi la dund moom maam Seex Anta borom Gaawaan des na de moom sëñ Gaawaan Cheikh Ibra Fall ati borom Touba yi la dund sëñ Mandumbe moom la dund maam Seex Anta moom la dund nga xam ni am na ci ñoo xam ni da leen a wàll li mu yor waaw sëriñ Mor Awa Njaay ma la ca mbëri loolu la dund ñoom ñépp ñoo ko Sëñ Tuubaa tollooy at yuñ fi def ak Seex Abdu Laat Marema Jaxate ak Sëñ Abdu Xaadir Mbakke ñii ati borom Tuubaa yi lañ dund waaye sëñ Mandumbe di sëñ Touba di jox dongo yi sëñ Gaawaan jëm si Touba booba ci ñi mu ëndaale la sëñ Mandumbe bokk ci ñi mu ëndaale Touba 16 personnes yi sëñ Touba àndal ñëw Touba ci la sëñ Mandumbe bokk mu boole ko sëñ Abdourahmane Lo Daara ni ko yaa topp ci moom sëñ Touba jël sëñ Mandumbe toftal ci sëñ Daam sëñ Mandumbe di ko tarbiyu ni jàmbur yi booba alal xewagut dara xewut parce que diggante Daaru Salaam ak Touba la dara xewut xéewal yi yépp xewut sëñ Mandumbe di ko tarbiyu ni jàmbur yi moo tax bi Cheikh Ibra Fall wàccee liggéey
maam Cheikh Fall bi mu wàccee liggéey te sëñ Fallu Mbàkke ak sëñ Mourou Moustapha diisoo ba war koo def fii ñu def ku tedd ki ci ku tedd ki ba sëñ Manumbe ñëwee ci suba ga nuyu sëñ Fallu laaj ko lu ngeen waxee mu ne ko ah maag sëñ Moustapha de déggoo woon nu ci def ko ci ku tedd ki dañu ko waxutoon loolu de maag moom a nekkoon ca toolub suunab sëñ bi maag Ibrahima Fall mii ñoo ne woon ca toolub suunab sëñ bi taxaw fi barab julli ba noppi gestu ni ko Ibrahima Fall sarax naa la barab bii mu ne ma bis bu ñu nee guddi na mbaa naaj ne ma woon Manumbe fii la yow laa ko dénk. la ilaha illallah. kon ñoo bokkoon pas-pas ak ñu nekk Touba bis bi Serigne Touba gërëmee Cheikh Ibra Fall ak sëñ Abdourahmane Lo sëñ Massamba Diop Sam ak Cheikh Ibrahima Sall Njaañ muy gane jamono ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wali yu mag wax wali yu la woon wu mag waaye yemul ci di wali yu yomb na sëñ Bara Mbacké di wali yu yomb na waaye koo jur muy wali yu du ay caaxaan te moo ni hey doom ju ma am wali yu nga dee kooka hey doom ju ma am wali yu nga dee ñu ni sëñ Bara ah mu ne hey Fat Fall fekk soxna Fat Fall Mbacké di ko romb doomam mu ne hey Fat Fall Mbacké mi sax fu mu jóge ku fa jóge yàlla jéggal la dee ko koy sëñ Bara waaw góor muy jigéen nee na ku ma am wàllu yu ga di wàllu yu nag jafe na waaye koo jur muy wàllu yu gën a jafe moom bis ba mu ganee jamono wàllu yu woowa bis ba mu ganee jamono lan gërëm ñeent ñi ma la wax sëñ Manumbe daal di jiite daara jooja sëñ Abdourahmane loo yoroon moo ko sëñ Touba ci Touba moo ko sëñ Touba ci Touba moo ko sëñ Touba ci Touba ba sëriñ Touba gërëm ko mu toog fi mu toog rek moo ko laxasaay gi moo ko sëñ Touba ak laxasaay gi moo ko sëñ Touba ak laxasaay gi ba nu bàyyi koo foofa bàyyi fa sëñ Mbàkke Bousso li ma la doon wax sànq ñëw 7 ans Touba ñu ñëw Mbàkke Bari Jolof moo tax nga dégg ñu la bi sëñ Touba déparé rek dani saa Ceerno loxo parce que moom nag taxawal de sëñ Touba du laal lu lewul du jox njabootam lu lewul sëñ Manumbe la Sëriñ Touba wax ak Cheikh Ibra Fall na ngeen faggu lu yor njaboot gi Ceernooy téye njaboot gi waaye yéenay faggu lu yor njaboot gi maa la ko wax sëñ Touba du dundaloog njabootam gannaawam lu lewul sëñ Manumbe Mbàkke ko doon faggu moo tax dëkk yim sañ ci ginnaaw sëñ Touba yépp dëkki pour mbay la rek yore ko njabootu borom Touba gi mbay mu ne jox na ko Cheikh Ibra Faati wax nañ ne maam Ceerno demoon na bay leb bis ab dund bay leb borom Daarul Mooti borom dugub ja xamal maam Ceerno ni ko dugub ji mayewul sarxewul leblewul day jaay boo amee nga jënd boo amul nga bàyyi noonu wax nañ ne bi ngoon jotee lañ doon jaayee dugub ji njëg la lañ Sëriñ Manumbe Mbàkke indi maam Ceerno jënd ko ba noppi keroog wax nañ ni ci la borom Daarul Mooti wax ni sëñ Daaru Musti keroog la wax ni bu fekkee mbay mooy tax amul dund dootuma lebi dootuma jënd waaw dem na ba colonialiste amuñ luñ dundale seeni prisonnier ñu ñëw ni maam Ceerno may nu dugub nu dundale leen ko kon Ceerno moom la mu waxoon fexe na ba mu am waaye sëñ Manumbe lii jëfandikoo na ko la ilaha illallah lii tudd junneet booba 100 millions la mbaa 200 millions moo ko njëkk a jox borom Touba waaw bi muy jox sëñ Touba junni lii tax sëñ Mamor yeb junni ak a yeb junni waaw sëñ Mamor dina yeb junni nag ndax dama lay wax sëñ Touba loo ko defal mu yomb sa njaboot sëñ Mamor ak a yeb loo ko yéene mu yomb la Ahmadou Ndumbe Xabaan moo njëkk a fab junniy dërëm jébbal ko Bamba magam lii la sëñ Musaa Ka wax moo njëkk a fab junniy dërëm jébbal ko Bamba magam jébbal ko Ahmadou Ndumbe yaatu waar tambay ma wuutu naa jiyaar xandoor ba dam naa ci waar way Mbàkke Balla wàcci naa ma yaatu waar tambay ma wuutu naa jiyaar xandoor ba dam naa ci waar way Mbàkke Balla Seex Moodu Ndumbe yaatu waar tambay ma wuutu naa jiyaar xandoor ba dam naa ci waar way Mbàkke Balla wàcci naa tambay ma wuutu naa jiyaar xandoor ba dam naa ci waar way Mbàkke Balla bay na pataar bay na mbayaar bay Mbàkke baar
ay sabar bayna jimaaro ki wanaar wallaay loola yàgg naa bay Mbàkke baari ay sabar bayna jimaaro ki wanaar wallaay loola yàgg naa bay daaru bay Mbàkke Kajoor bay na ci xur bay na ci joor seexal na seexi Balla Joor bare mi saasal mak naa bay Mbàkke baari ay sabar bay na jimaaro ki wanaar wallaay loola yàgg naa diglul ma lim fi ay solom waaju ko dégg daal ta xam ni kooka du morom jóglem gu rëy galandina mami Sëriñ Maamoor góor ya bula bay na jimaaro ki wanaar wallaay loola yàgg naa diglul ma lim fi ay solom waaju ko dégg daal ta xam ni kooka du morom jóglem gu rëy galandina Seex Moodu Ndumbe dende yak sa li wanaar loola yàgg naa moosuna te nga jooyle ma mbaa gerte yow nga jooy moo feele te nga feelu ma ne yow sa xur wi sàppi naa maami Sëriñ Maamoor góor ya bula bay na jimaaro ki wanaar wallaay loola yàgg naa moo yaa kanam te yaa gannaaw te ñàkk jam-jamu ngir mus la dem defin wu ñaaw woo xam ni def ko jombe naa maami Sëriñ Maamoor ay waay ngir mus la def defin wu ñaaw woo xam ni def ko jombe naa jaay na sëriñ bi ak rawam ta mus la juuyoo gundik ba xëy na jeexal ak dundam Mbàkke gëmam nga yàgg naa da ñàkk jam-jamoo gannaaw ngir mus la def ku ànd ak moom na ngay wéy ci ndigal ba xëy na jeexal ak dundam Mbàkke gëmam nga yàgg na ba xëy na jeexal ak ku ànd ak moom na ngay wéy ci ndigal ndax xëy na jeexal ak dundam Mbàkke gëmam sëñ Mandumbe Xabaan ku ànd ak moom na ngay wéy ci ndigal ndax xëy na jeexal ak dundam Mbàkke gëmam nga yàgg na ba xëy na jeexal ak dundam Mbàkke gëmam nga yàgg na topp na Seex Bamba juróom fukki at ak lu mat amul ci waa Mbàkke morom ngir mus la geesu àdduna Bamba juróom ay waay ki wana topp na Seex Bamba juróom fukki at ak lu mat juróom amul ci waa Mbàkke morom ngir mus la geesu àdduna Seex Moodu Ndumbe Sandi Jaay njura sawaalo ndembulaay marsiya jooyle leen ma waay taburay ba jiitu naa Sëñ Mandumbe Xabaan te li mu def ci Sénégal manee su ko dox di misaal te li mu leeral ci bayaal leeral na suufi mbampuna aya Sëriñ ma Banji Njaay jooyle marik Sandi Jaay dootuma am kuutu baay te gën ci góoru àdduna barke Borom Tuuba ba jàngoo ko clip waay waay sëñ Mor yàlla sëñ si mortal lii bugg lii ko bàyyi waaye mu sedd waay waaye lii na génn waay yow tamit nag waaye lii mënut a ñàkk man sax ci aw bi lay bokk boobaa lii moom dégg ni ma dégg sëñ Ibra di ko doxale junni ñu jëkk fa nii dërëm jébbal ko Bamba magam jébbal ko Cheikh Bamba magam boole wurus wuñ naa ngalam sëñ Mandumbe waaw
bi sëñ Touba santaane jumaay njaareem dani dongo tarbiya yi seenub liggéey na ko Momar Absolo di saytu sëñ Issa Dieng nag la doon liggéeyloo jumaa ji moo ëpp lu mu ci def tamit moom sëñ Issa Dieng ci murit ya gannaaw sëñ Issa Dieng ku ñuy wax sëriñ Maodo Massamba Diop de xalifa sëñ Massamba Diop Sam moo topp sëñ Issa maam Cheikh Aliou Touré Baye Mbari Kalla mooy troisième ca murid ya ku ëpp lu mu joxe waaye ku sant Mbàkke sëñ Manoumbe la ëpp lu mu joxe naa la ko wax parce que sëñ Manoumbe la sëñ Touba doxale woon liggéey bi ak ñi sant Mbàkke diggante sëñ Issa ak ñi sant Mbàkke sëñ Manoumbe la fi sëñ Touba doxale woon mu génne li muy joxe ba noppi ni joxe waaleel naa ku sant Mbàkke joxe waaleel naa ku sant képp ku sant Mbàkke ko wax bokk yi nga ma boole ci ñoom joxe waaleel naa leen sasu naa sasu waaleel leen terewul nag ñi sant Mbàkke jëf nañ ci waaye sëñ Manoumbe ci ëpp lu mu jëf ci ku sant Mbàkke ci jumaay njaareem nanguwuloon na sant Mbàkke ci kanam borom Touba sëñ Musaa Ka boole na ko ci waaye daf ne jumaa ja ker ba nuy sasoo téeméeri junni la sasoo te mës la yàq lam fasoo mooy lam doon def diggam ak borom Touba ndax dégg nga wax bi waaw sëriñ Abdourahmane déedéet wax naa la léegi ni la bi ñuy sanc Touba boobu njaareem jotagul bi ñuy sanc Touba sëñ Touba sos ñeenti daara ji mu tegoon sëñ Abdourahmane Lo daara ju nekk ñeenti nit fa nekkoon 16 personnes rek la sëñ Touba àndal daara ju nekk ñeenti fa nekkoon ñeenti nit ñoo nekk sëñ Abdourahmane Lo sëñ Manoumbe moo toppoon ci moom doon topp jëwriñam bi ñu gërëmee sëñ Abdourahmane Lo la sëñ Manoumbe ñëw waaye jëwriñi sëñ Manoumbe moo doon sëñ daam Abdourahmane Lo ca Touba moo tax sëñ Musaa Ka wax ne jumaa ja ker ba nuy sasoo téeméeri junni la sasoo maanaam am na ñoo xam ne tey moo ngi mel ni tey rek nga sasoo woon benn lim waaye la nga daan jox sëriñ bi moom da nga koy arrêté ba lim bi nga sasoo mat waaye déedéet te mus la yàq lam fasoo na maanaam lim daan séq ak borom Touba dara mus cee manqué te sasoo na téeméeri junni fee moo tax mu ne laa jël sëriñ Ndaam fekke na sëñ Abdourahmane Lo fekke na lépp sëñ Manoumbe dëgg la parce que yàlla dafa dogal moom mu gudd fan sëñ Ndaam daa gudd fan dégg naa wax naa la bi may tàmbali la sëñ bee ko waxoon ni lakkum laa waxoon ak sama borom jox naa la ko yaa koy dund lakkum nag mooy 90 sëñ Touba moo gërëm sëriñ Manoumbe gërëm ab liggéeyam ngërëm lu dootul ànd ak mer mu téyel sëñ Touba lool du woon lu mën a ñàkk ci kër gi sëñ bi mënut a ñàkk lu muy saytu loo këram te nee na Ahmadou Ndumbe mbosam da koy ñàkk moom mbosam lew na moom laay dunde doy na sëñ mag bi kër gi li fi daan nekk ci ay nit ak njaboot loolu lu ñu leen di saytule seen njël mënul ñàkk te sëñ Touba nee na Ahmadou Ndumbe la woon lu muy indi waaw doy na di dëgg la wallaay déedéet gii mu wàcce liggéey wallaay déedéet gii mu wàcce liggéey daara la ko defoon di gor nag lii sëñ am doon wax bi may laaj question bi dis gor moom sëñ Manoumbe ba bi wàcc liggéey jotee moom sëñ Manoumbe mu wax ni rus naa yow ma la xiyaam nit ñi di dekk sëñ Bamba laaj tamit may génne fu dul ca daara ja daal dellu dénday wàcc fa liggéey xëy na jub ko ñaan ko doom waaw booba sëñ Modou Xabaan day mag te amaatul keneen mu ñëw rek ni ko Ahmadou tey doom lay ñaan si Allahu akbar sëñ mag bi kabar ñaari rakkam yooyu mu daa def sëlmal mu ko Ahmadou Ndumbe sa borom nee na ñetti doom nga war naa am nga leen ba noppi mu ne ko ñaanuma ko yow lay ñaan bét taxawal nag fii ñuy waxe ku fiy waxe boo waxee war ngaa leeral waaw ndax ñun ay musrik lañ tudd ci gaa yi waaw lii ma wax lii fi mu toll am na ko ni xool bokkaaleeti nañ déedéet bokkaale wuñ de ñun suñ sëriñ jëf ndigalu yàlla ko jaraloon mel ni kuy xaru ci kaw océan Atlantique nee na diirub li ma nekk ci géej gi sëñ Touba nee na musumaa ragal ku dul yàlla
lam yan xu nii waxtal jihaadi xawfu xayri ilaahi wa ni'ma sayf te nee na looloo gën a ngànnaay kooku yàlla rek la mas a ragal nee na kenn rek laa mas a ragal mooy yàlla sëñ Tuubaa kon kooku taalibeem du bokkaale yàlla sëñ Mandumbe mi may wax téeméeri rakk la daan naa fi la guddi gu jot te boo xëyee ci tool yi nga koy fekk yow donga bi loo teel jóg ci tool yi ngay fekk sëñ Mandumbe te bu guddee mu naa fi la téeméeri rakk moo la gën a jaamu yàlla moo la gën a jàng moo la gën a bari xam-xam ba noppi dàq laa liggéeyal borom Tuubaa ku ma sa xëy ci tool yi nga fekk sëñ Mandumbe te dina naa fi la téeméeri rakk ci guddi gi xanaa kooku góor la bàyyi sëñ Habibu mii ñuy wane ci télé waaw borom Paas Fall kii borom Laylatul Qadri borom Paas ngoog way juru sëñ Mahamadul Habib mii way juram téeméeri rakk la doon naa fi la guddi gu yàlla sàkk bu ko naa fi laa ba noppi bu dongo yi yeewoo ci tool yi lañ koy fekk kooku daawul nelaw kon moom amutoon nelaw sëñ Mandumbe kookaa ko jub na ko doom laa bëgg waaw kooku ki doon def loolu moo wax Ahmadu ni ko ñaanuma ko tey la yow laay ñaan maanaam ku ko dàq jaamu yàlla amuloon boo nee ñaanuma ko yow laay ñaan ji rek am da ñaan ma ngay bokkaale te wallaahi ku ko sa xel daj ak ku ko sa làmmiñ laal yow ak ba ca sama mataar ya sëñ Mandumbe leen dàq jaamu yàlla allah akbar sëñ mel ni ku tàng yooyu mu daa def du ko Ahmadu Ndumbe ne woon naa leen bu ma tuddatee seen borom bu leen tuddatee dara di ko teg ci wetam mel ni dafa am ku muy dendal te moom wahdahu laa sharika lahu mu ne ko xamoon naa ko fi déggoon naa ko fi Mbàkke waaye ba ma mayee rek ma jàll ba ma mayul it mën naa dem sëñ bi kàbbar mu ni meng mu sëlmal ana Ahmadu Ndumbe ñu la woo sëñ Mandumbe mu ñëw ni groupe mel ni kuy julli bañ a siggi war maan sëñ Tuubaa la defoon nag mu ne ko Ahmadu Ndumbe jógal nga dem sa borom nee na danga amaat ñetti doom mu daal di dem rek am sëñ Abdou Rahman tuuti mu am sëñ Abdou Ummi tuuti mu am sëñ Mouhamadul Habib mi ñu doon wane booy jur sëñ Mamor Mbacke mu baax ne yàlla na fi yàgg téwé wallaay sëñ Saliou yàlla na yàlla barkeel jërëjëf sëñ Saliou xam nga waxtaan wi li ma ci neex fi ñu ko tàmbalee ci mag ñi waaye boo gisee ñu particularité si moom sëtam bii di sëñ Mamor dafay dugg miraaran waxtu wu ne ci toog di seetaan télé bi bëgg ci émission bi jóg taal otom ñëw am na bés boo xam ne bi mu fiy ñëw maag sëñ Abdoulaye Diop Bichri fi ne keroog abbaaya la sol ànd ak magam sëñ Moustapha Habib mi yore kàddu famille bi ñëw fii daal di yëkkati xaalis bari daal di wax ne damaa toog di seetaan ci télé bi ma xam ne képp ku sant Mbàkke toog di seetaan muy waxtaan ki sëñ Tuubaa war ngaa dox daal di weñ sax ñëw siyaare si leen te kooku taxawaayam fi may waxee yow ni ubbi na daara ju mag ca bayti joo xam ne dañuy jàng wax fon lii la def na ko ngir la sëñ Mandumbe daan defal sëñ Tuubaa ci xam-xam yal na yàlla sàmm ko te fay ko ñu ngi nuyu bu baax njabootu sëñ Abibu gépp waaye di siyaare sëñ Ibra Xujja di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu téwér gis nga màggalu Tuubaa gi sëñ Mamoor dafa yàgg wax lu mel waaw saa boo dajeek moom day jéem dara ci yow waaye benn baat rek lay wax mooy lii ngeen di def de ñun mbàkke yi ñoo ko waroon a def te def dëgg la kon yéen ñun ngeen di defal li ngeen di defal yéen ñoo war a yor seen lépp sëñ Mamoor lii rek mooy philosophie mooy waaw saa buy wax benn baat bi lay wax mooy yéen ñun ñoo leen war a war loolu lépp ñun ñoo leen war a war loolu lépp dëgg la yàlla na yàlla dëgëral ko amiin amiin damaa wax dem si benn télévision bu ma demoon suñu Moustapha Alaaji Baara sa xarit moom fa yónni woon ma fay waxtaane ji Alaaji Mouhamadou Lamine waaye bi may tëj loolu ma wax ci sëñ Moustapha day valable ci sëñ Mamoor dama ni ñun sëñ Touba def nañu ñoo xam ni ba àddunay tukki ku ñu gisati sa xel dem ci moom ba noppi te nit mënut a am richesse bu ëpp loolu dëgg la waaye considération daa baax ab sàcc rek a bëggut ko yëg te noonu la sëñ Moustapha mel dëgg la sëñ Mamoor mii noonu la mel dëgg la sëñ Samb jërëjëf Samb li ci gën a neex rek mooy barki dem dañuy waxtaan ci màggal gi mu ne ma ku ñëw rek na bég sa ñaam moo xam ci teraanga moo xam ci bernde moo xam ci alal waaye kuy ñibbi da nga kontaan màggal Tuubaa gi da koy woote ñu ñëw ci kër gi di ko dund ci xasida bu ñu tàmbalee suba ba minuit di jot xasida la ñuy def alxuraan waxtaane Serigne Touba amul at moo xam ne dinaa toog di waxtaan ci sëñ Touba te du aalu ba tàggooli kook sagom ndax ni muy joxe alalam ak bëggam sëñ Touba noonu la toll ñu ngi koy ñaanal baax sëñ Mamor maa ngi ñaan képp kuy seetaan nga ñaanalal nu ko yàlla na yàlla def ko mu gudd fante wér léegi rek mi ngi may yónnee benn vocal di ma wax ne man de gaañi dañ maa daaneel tey ci sëñ Mandumbe ba mënatumaa sax jàkkaarloog télé bi waaye yàlla sàmm la di ziare si Moustapha Habib di ko ndokkeel ci image yu am solo yooyu di ko ñaanal baax yàlla wér di nuyu njaboot sa Ibra Xujja gépp waaye di nuyu sa Ibra Xujja moom sëriñ Abibu di ko ñaanal bi nga xam mooy xalifa sëñ Abibu yàlla wéral ko di ziare soxna Kumba bu baax a baax moom it fu ñu tuddee sëñ Abibu faaw ñu tudd ko ziare ñoom sëñ Cheikh sëñ Bamba
sëñ Baara bari na gis nga compte bii ma yor ci TikTok bi bari na ñu koy suivre ñoom dañ naan Amidoune Diop la sëñ Baara ko ubbi ci turam ndax ñoom ay murit la noonu la ñuy dundee sëñ Tuubaa bari na compte yi ñu gis sama tur ne ci fekk du man sax ñoom ñooy xool rek seen bëgg sëñ moo toll noonu ñu ubbi compte bi defal ko seen bopp sëñ Cheikh Badar Mbacke sëñ Modou Abibou ñu ngi leen di ziyaare bu baax sëñ Mouhamed Alaaji Fàllu sëñ Mbacke ñëpp maa ngi leen di ziyaare say Saar xam ngeen ne suba rek incha allah fa fay ca Touba ca kër ga incha allah fas nañu yéene àndandoo ak yéen ci safar gi nga xam ne ni ñu ngi koy organiser fa fee ca buntu kër ga di ci woo soppe yépp nag ndax soppe yi ñoo koy taxaw foofu di ci àndandoo ak Alaaji Cheikh Diop Mbaye di ko ñaanal bu baax yàlla wér ak gudd fan kon ñu ngi koy yëgal bokk yépp fa fee ca Touba suba le doon incha allah bu timis jàllee rek incha allah la ñuy tàmbalee jotaay bi jëm ak nun nag waxtaani sëñ Touba jàng xasida ñu ngi ciy woo bokk yépp mbooleem koo xam ne ni yaa ngi ci réew mi ñu ngi la koy yëgal di leen ko fàttali kon ñu ngi ziyaaraat bu baax sëñ Mamor ñaanal ko yàlla kattanal ko dëgëral ko ñu ngi nuyu bu baax sëriñ Modou Mbacke Dendey di ko ñaanal yàlla ak daayiraam bi nag ñoom soxna Fatma Seck ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare di bellu yoon ak soxna Ndey Kati Fall ndax moom waxuma sax waxtaan wi waaye ndox mi ngeen gis muy Kayaar at mu nekk day ñëw di àndandoo ñun ci biir émission yi yàlla dëgëral ko soxna Kati dëgëral ko may ko mu yeggale yéenam ci li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sëñ Ibra ñoo ngi lay gërëm dafa mel ni waxtu wi catana balaa soxna Jaara joxe numéro yi ñu tànn tey muy distique yi ñu ngi lay gërëm maa ngi sant bu baax waaye si ñaam jërëjëf Samb te di la beral nuyoo ak ziyaara bu rëy te di la bëggee bu baax a baax Samb fii la ndax yow danoo yàgg yàlla gën a yàgg fii la Samb amiin yàlla guddal sa fan te sa cër sa sàmm la amiin jaay Xaadimu Rasuul amiin barke sëñ Tuubaa yow sëñ Tuubaa rek nga ma sa bëgg alhamdulilah loolu doy na wallaay ndeysaan koy taaral ba ni ko sëñ Tuubaa rek nga ma sa bëgg doy na ndeysaan wallaay dëgg la waaw sëñ bi